asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi bis ne dem ñu ngi woon ak yéen ci gént julli ñu defoon ci ak fàttali tuuti rek ci farata yi ak ngëneel yi ñu digoon leen nag ay takk-takk yoo xam ne yu mat a jàppale ñaara ci ku ko gént tam bari lool nag ci li muy dikke suñ gént ndax lu ñuy def la jamono bu ne bés bu set moo tax ñaare ñu koy misaale léeg-léeg ci gént di julli misaal yooyu nag bokk na ci takk-takk yi ma lay bëgg a limal masalan bu fekkoon ne da ngay ñaan aajo nga gént di julli ba sëlmal loolu dana tekki màndargam ijaaba ñaan gu nangu yow mi ñaan aajo nag moo xam ay dog yooyu def la moo xam xalwatu la moo xam riyaada la mën nañu la ko wane ci misaale ko ci julli ndax julli day tekki luxatan maanaam ci cosaanal baat bi day tekki ñaan moo tax tubaab sax prière la koy tudde moo tax mën nga koy xame ci noonu ndax li ngay ñaan nangu na wala des na masalan boo géntee ñëw fi mbooloo fekk ñu julli ba noppi xamal ne li ngay ñaan des na wala nga ñëw di julli te julli gi yeggut nga yeewoo wala ngay julli juum ñu tudde jamuc ci julli ga yëpp mën naa tekki loo waroon a def moo xam sarax ba waroon a def moo xam nga juum ci limiya loolu mën nañ la ko misaale noonu ak yu mel noonu bokk na ci màndarga nag yuy wane ñaan gu nangu wala boog li ngay lijjanti mu sotti maanaam nga gént jàpp mu yegg te nga teg ci julli ba julli ga yegg loolu day tekki màndargam ijaaba bu fekkoon ne kuy ñaan la moo xam xalwa la moo xam dog yu muy def wala boog mbir muy sotti la moo xam ko bëgg a dem lijjanti dara wala tukki wala yu mel noonu gént gi julli nag li ci gën a bari man ngay seetlu ñaare dana am lu lay yàqal ndax bari nañ lu ko nit ñi laaj lool moo xam nga taxaw am ku la bamax loolu day tekki gàllankoor boobu nag su ma ko waxee loolu mën naa nekk rab mën naa nekk it nit ci boppam bu dee xale nag wala lu mel ni jaan wala muus yooyu ñaare rab ak seytaane ñoo koy def ba tey wala nga taxawal bëgg a julli mu ñëw taxaw sa kanam yooyu yëpp ay xeeti gàllankoor la ñaare arab da koy def nit it da koy def bëgg la yàqal bu dee kuy xëccoo place wala boog poste bu bëgg ñu fal ko wala marché bu muy xëccoo bëgg ko gañe ak lu mën a doon bu fekkee da nga gént mbooloo toog ñu tànn la yow jiital la ca kanam loolu ak jiitu la loolu ak pal la bu fekkoon na loo doon xëccoo la ak fal la ak poste bu mën a doon bu fekkoon na marché boo bëgg ñu jox la ko it xamal na loolu dang ci jot kilifa nag wala njiit lu mën a doon moo xam njiital réew la moo xam fi nga nekk sa bureau jiit la moo xam kilifa diina ak gu mën a doon rek bu génte jiite mbooloo moom mu jublu fenn mbooloo mu jublu feneen maanaam moom mbooloo mi bokkuñu fuñ jublu loolu moom kilifa gu ñuy wan ginnaaw la koo xam ne déglootuñ ko ak kilifa gu mën a doon kooku ak wan ginnaaw la ci mbooloo moom jiite ku gént di julli nag jàkkaarloo kaaba gi loolu lu am solo la dana tekki kuy liggéey tur yàlla lu bari ak sell dana tekkit ku tege ci yoon ak njub yooyu gént moom lu am solo la ku ko gént sa xel war naa dal bu baax a baax ba tey ku sangoo gàllaaj moo xam càngat la moo xam gàllaaj guñ ko jox la moo xam lum takk la moo xam sax daa am ku lay ñaanal ci wàllu kurus nga gént ñu tëral la comme néew di la jullee yu mel noonu lu bare bari nit bu ko géntee day ragal yaakaar ne
maanaam day faatu wala ay jafe-jafe la ci moom nga gént ñu tëral la di la jullee loolu xamal ne bu ragal xéewal la ci yow ndax day tekki màndargam defaru ak ñaan gu nangu ak yëkkatiku loolu lay tekki. bu fekkoon ne ku faatu sax nga gént ñu tëral ko di ko jullee moo xam bu fekkoon ne jëkkëram moo koy jullee xamal loolu ngërëm lu mu am la. bu fekkoon ne ab sëriñam la loolu ngërëm lu mu am la ndax julli day tekki ñaan. bu fekkee da nga gént ku faatu nga gis ko muy julli nga xam ne kooku aji texe la te ñaare dana tekki borom cër ci borom bi subhaanahu wa taala ndax loolu ay maxaama yu kawe la ay tolluwaay yu kawe la du ñëpp ko mën a am. ku gént gis mbooloo mu bari mu ne ci asamaan di julli loolu dana tekki ay malaayika yuy sàbbal borom bi subhaanahu wa taala te loolu sax bokk na ci màndarga yi yuy tegtale laylatul xadr bu fekkee gis nga ko ci biir weeru koor dana tekki màndarga yi guddi googu yu tegtale guddik laylatul xadr. kon mbokk yi ay takk-takk yu ma la indil la rek yoo xam ne dana la dimbale ci yeneen takk-takk ndax gént di julli moom liñ ci mën a wax bari na lool waaye nag dañ lay junj rek bu ko defee li ci des nga daas sam xel ba mën koo génne ndax xel du jar lu dul xalaat. kon ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.